yaat bu Boubou Ndiaye dekon Djolof Boubou Ndiaye kune Boubou Ndiaye ne Aline Ndiaye attaquer jurna fi bel fi bu Hassan Azar parce que xamni mo don na yayam ndax yayam da jiddu tuddu Sofi Diack dem ba yag mu tuddu Ndey Coumba Seck dem ba yag mu tuddu Mami Samb yayam da tuddu jiddu tuddu Awa Diack dama djom Kolos Bango gagne djom nañu 2 ans yi djom nañu Mam Cheikh Diaw 2 ans yi djom nañu 2 ans yi djom nañu 2 ans yi djom nañu ki nga xamni moy genn moy layobi djek and ak le numéro 5 muy Mama Diop 2 layobi djek Mama Diop 2 ñu ngi lang ñom ñaar nek ba no layobi djek mo genn ndek ci ñaar ndek ci mais layobi djek ak Mama Diop 2 ño andon bi ñi romb Mam Cheikh dara jof permetar ni nga ko waxe non la deme waye ñek ci ñor mo genn ci kanam ñom ñaar nak ño bokk ben écurie bu ñu jige waye ma ngi seen gi nga xamanteni ni moy ñek ci ñor mo genn ba legi doomu sale demi ni la cheikh diouf moko mom waye dawal nañu gi nga xamanteni ni moy soppé waye secrétariat ma koy seen 5ème position ba legi waye ñi ngi nonu toll gi nga xamanteni moy tournalu xombal bu ñu dikké nak soppé wacce na 4ème position waye batay ki nga xamni mo genn moy ndiek junior mo ñom ñaan rek dañu nek ben fas muy ndiek junior ak ki nga xamne moy Mama Diop do la yakarna wala la yobbi jek ñu ngi ni kabaru suñu 3ème position ki kabaru suñu ndiek junior ndiek junior ñewat na mi ngi s non. La ilaha illallah. Premier blase. Deuxième ñëk ci ñaar. Blase mom da gatt ci tokki. Waye mëna daw lol, ñi mel lol, woné bopam lol, koku moy blase. Blase raw na leen mom